dengan delegasi umum mana. لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هو الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله أقدر يوم الدار العظيم إنهم يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتح Le maire Aziz Gueye est là. jërëjëf di dalal délégation bi ñu fi cité léegi muy délégation premier ministre Amadou Ba di remercier mobilisation bi ñuy organiser mobilisation bi yëpp ñu leen di remercier yéen ñëpp seen tur ak seen sant di remercier waa COJER waa APR Wakam yëpp vraiment di rafetlu jotaay bi mënuma cité kenn en tout cas defe naa kenn manqué wul tey premier ministre ñu ngi lay dalal bu baax ñu ngi lay dalal jàmm avec délégation bi nga àndal yëpp dignitaires yaa ngi nii toog Wakam vraiment kenn manqué wul buñ koy teeloon a xam sax kenn du xaj fii donc vraiment ñu ngi leen di remercier ci visite bi te di leen dalal jàmm merci beaucoup. Ben nee na quels sont les problèmes de Wakam problème Wakam yi kenn mënu ko citer fii tey Wakam dañ soxla juste cohésion organisation loolu lañ soxla mais amuñu problème yu am nañ ay problème naam mais problème yëpp il faut qu'on s'organise pour et puis toog def mémorandum li ñu soxla bari na moom wax dëgg yàlla li ñu soxla bari na premier ministre soxla nañ jàppal si lu bari si on dit la vérité donc mais surtout il faut qu'on s'organise bu ñu organiser woo ngeen may ñu déglu tuuti rek incha allah dañ mën a ñëw jox leen suñu mémorandum xool lan lañ soxla mais fii nii je pense pas que mën na di j'ai pas préparé ça mënu ma ne lii ak lii lañ soxla mais vraiment soxla nañu organisation boo xam ne dañ mën ñëw toog ak yow bu boobaa xool pàcc bu nekk parce que y a plusieurs domaines les femmes les jeunes les plus vieux ñoom ñëpp dañ soxla ku nekk en ce qui le concerne dafa am ay problèmes particuliers yoo xam ne vraiment soxla nañ ko ci Wakam yoo xam ne bëggoon nañ nga jàppale ñu ci. mbokk Wakam déedéet xoole wuñ leen rek réew mi xoole wuñ leen rek gox boo xam ne spécialité nappkat dañ fay am mais dañ leen xoole ne ay jaamukatu yàlla yu wóor yu wér ngeen moo tax le président Macky Sall bi ñuy créer l'APR Yaakaar gox bi dafa bokk ci gox yi nga xam ne dañ ko parcourir guddi ak bëccëg sama këru jaam Haalpulaar yi ñu ci gën a bari gox yi xam nañ leen xam nañ ne président Macky Sall fonk na waa Wakam mais également depuis ca PDS Wakam dafa mës a nekk gox boo xam ne ay bañkat wante ñu nangoo liggéey wante ñu bëgg seen bopp wante ñu nangoo ànd nekk benn moo tax tey jii président Macky Sall bu tànnee kenn ci ñun ne ko wóolu naa la nga nekk sama premier ministre lu ñu jàppoon suñuy diggante bu dee am na nañ ko teg ci suuf parce que doomu aadama ñaar sax bu ñu àndee foog kenn jiitu te yàlla suñ borom tabaraka wa taala moo ñu wax ne inna allaha ma sabirin man day
yàlla maa ngi ànd ak way muñkat yi Seydi Ba maa ngi lay ziar waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax yóbbu naa ko ba Siin ñu tabaxal ma juma foofa sama dëkk donc xam naa Wakaam bu baax a baax a baax ay nit ñu baax a bëgg le premier ministre bi président Macky Sall tànn mu bokk ci ñun mooy le premier ministre Amadou Ba xam naa tur wi rek ku ko dégg rek war ngaa am njort bu rafet ne kii day ku ànd ak moom jàppale président Macky Sall da nga am ndam tur lu baax la ci doomu aadama également. Monsieur le Premier ministre, vous êtes dans cette zone-là, une zone qui est fondamentalement liée de manière profonde au sentiment, à la valeur du président Macky Sall, parce qu'il a tout fait pour que Wakam reste dans cette spécificité de ville religieuse, mais de ville de travail et de jeunesse assumée. Monsieur le maire, je suis venu ici, c'est pas un secret, pour travailler, parce que je vous connais un homme de valeur. Et les Wakamois vous ont choisi, fal la pour nga jëriñ Wakam. Mbokk moo fi nekkoon, yow itam mbokk nga, ku ñu tànn ci ñun rek ña des nañ ko jàppale. Nit ku baax nga, moo tax ma def yépp ne àndal ak président Macky Sall. Parce que maire valeur am mooy mu bañ a xeexante ak nguur de nguur ki ko incarne ci Sénégal le premier nga xam ne Sénégal ñépp a ko woteel c'est le président de la République bu ko defee nag parce que ñeneen ñi sax nga xam ne liste nationale la liste la woon wante président de la République buñ ko tànnee kenn kese la moom la yàlla def tey moo jiite Sénégal moom la Sénégal yépp woteel ne ko doy ndiñ moo tax boo nekkee maire àndal ak moom pour liggéeyal sa askan wi am na loo xam ne c'est des domaines transférés mais li gën a bari en tant qu'ancien maire des Parcelles Assainies xam naa li may wax li gën a bari ci maire domaine transféré yooyu ñu la jox d'abord doo am moyen yépp et ensuite doyul li bëgg-bëggu population bi nga xam ne ñoom ñoo la fal moo tax lu fi waay def lu dul ànd ak ki yore nguur gi te yore mairie boo nee da nga liggéey itam da ngay nax sa bopp di nax population bi man ngeen a ànd nga reconnaître ne président mooy président mu reconnaître ne yow yaay maire localité ngeen ànd liggéey pour askan wi am jàmm moo tax yéen waa Wakaam dama ñëw ànd ak sama frère monsieur le premier ministre Amadou Ba ak délégation bi ñu wax pour ñu ñëw ci turu président Macky Sall pour d'abord xam nga premier ministre dafa def sax loo xam ne nit ñi mënoon nooy wax ne waa premier ministre dana laaj maire lan mooy seen soxla wax dëggu yàlla loolu mooy dafa ñëw pour déglu ñu ñun waa Wakaam man dama jàpp sax ne Wakaam laa bokk moo tax monsieur le premier ministre suñu bëgg-bëgg bari na d'abord mos na ci tuuti mooy jigéen ñi macha allah et je ne parle pas du domaine de la philosophie, encore moins du domaine religieux, mais sur le plan du domaine politique ku leen fonkul comme ni leen président Macky Sall fonke rek bu nee day def politique xamul politique mooy lan yéen jigéen ñi yéen lay wax yéen la foo dem rek gannaaw yàlla yéen la moo tax premier ministre suñu problème ñun waa Wakaam mooy suñu jigéen ñi na ngeen leen jàppale premier ministre na nga jàppale jigéenu Wakaam
na nga jàppale jigéeni Wakaam la ca tegu mooy la jeunesse mais analyse bi gën a wër ñu ne 35 pour ñi am 1 à 35 ans ci Sénégal daanaka téeméer boo jël juróom-ñaar fukk wala juróom-benn fukk ak juróom-ñaar yi ay xale yooyu lañu biir xale yooyu jigéen ñee ci ëpp moo tax booy jàppale jigéen ñi da nga xam ne d'abord jeunes yi ci biir jigéen ñi ci la ñu bokk moo tax monsieur le premier ministre la deuxième tranche bi nga xam ne maire wax na la ko mooy la jeunesse de Wakaam il faut que ci sa politique bi la président dénk nga gestu waa Wakaam la ca des yépp nag day ànd ndax président de la république plan bi nga xam ne jox na la ko muy programme bi ngay appliqué président Macky Sall xool na Sénégal lépp lu ci war wax na ko moo tax dañu weesu foo xam ne dañuy yemale suñuy gis-gis ci ko loo xamante ni kenn ku nekk pour yow la wala pour sa famille wala pour say àndandoo wala sax pour sa parti dañoo war a ànd xam ne kii fi nekk tey ni mu jële réew mi ak lim fiy def ku ne ñaan nga yàlla am njaboot gu mel noonu pour bëgg-bëggam ak nangoo liggéeyal askanam li président Macky Sall def ci réew mi jar na tax ku ne tey war nga ko ñaanal yàlla jàppale ko moo tax monsieur le premier ministre sa liggéey président de la république wóolu na la ñun ñii waa Wakaam wóolu nañ la moo tax buñ fi ñëwee nag moom premier ministre dafa ñëw pour déglu ñu waa xam naa ne wax ji neex na mais dama bëgg rek ñu déglu ndax lii introduction rek la xam naa ne ay ñaari nit ñetti nit fu ñu daje am na ay wuute gis-gis wante wuute gis-gis du tax ñuy xuloo du tax ñuy xeex moo tax la démocratie dans son expression de l'acceptation de la vérité qui est confiée à la majorité est une valeur kenn ku ne war na ko respecter terewul ku ne respecter sa morom la démocratie mooy ku ne na nga respecter sa morom yàlla suñ borom tabaraka wa taala ci alquranu karim dafa wax Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam qul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu demee ba mbermati mu ne leen ku ne na topp la bu gëm démocratie itam nañu xam ne waaye ku ne da nga war a xam ne da ngaa war a gëm lii kee gëm lale mais l'essentiel na nekk njëriñ pour askan wi waruñu mukk di xool loo xam ne njëriñ la pour askan wi ñu di ko méngale ak njëriñ pour kenn nit xam ngeen nag man maay directeur des structures de l'APR Yaakaar depuis sa création le 1er décembre 2008 ba léegi man la président Macky Sall dénk fonctionnement parti bi directeur des structures de l'APR Yaakaar 3 ans ñu créé parti bi doxal 2012 ba ñu ootee congrès fële Jamalaay xam ngeen ne yëpp fii la bokk fii itam ca Jamalaay la bokk bañ fa ootee congrès booba maa ngi 4000 comités mooy 400 000 militants ba ñu demee élection premier tour président Macky Sall am daanaka le double 780 000 personnes ñoo ko woteel mu gagné mu dem deuxième tour gagné looloo tax bi yoon bu ma mere de premier ministre man directeur des structures de l'APR Yaakaar la bi yoon dama ne dañoo bëgg 1,5 million militants 1,5 million militants APR Yaakaar bu soobee yàlla ñu nag wérante wuñu déglu wuñu APR Yaakaar candidat mooy le président Macky Sall 2024 amul wérante amul xuloo ñun ñoo ko tànn
parti mooy présenté wala coalition présenté. Le débat là est derrière nous. Président Macky Sall moom boppam mais parti bi kenn ci ñun la tànn na ko mooy suñu candidat. bu ko defee nag njaayum carte yi xew gannaaw yàlla mu dénk ma jiite ko comme nañ ko defoon 2012 1,5 million militants la ñu bëgg. buñ ko amee 2012 400 000 la ñu am premier tour ñu am 780 000 le double de ce que nous avions comme militants. bi yoon bu ñu amee 1,5 million militants bu ñu demee élection 2024 premier tour 3 millions da ngeen ko am incha allah bu boobaa wax ji dootul am. waa wax ji dama ko wax pour ñi nga xam ne ci ñun am nañu ay werante ak ay xëccoo seen diggante ñu teg ko fa de xam ne li tax ñu jóg mooy Sénégal yàlla ci loxo Macky Sall la ko teg. yàlla moo ko wax ne moom la tànn donc nañu góorgóorlu nekk benn xuloo amul solo wérante mën na am mais xuloo moom ba yàq li nga xam ne moo tax ñu jóg loolu warta am. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ministre ñu ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal. Monsieur le ministre d'État Mbaye Ndiaye suñu jaam maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu délégation bi yëpp di leen dalal jàmm si Ouakam jàpp naa ne fi Mbaye Ndiaye jeexalee sànq ministre d'État 2012 bi ñu def tournée département de Dakar président si boppam moo ne nañu njëkkee Ouakam Baye Abdoul Aziz Gueye mii toog këram lañ daloon jour boobu maa nekkoon porte-parole président jour boobu jëppi jamonoy Dekkal Ngor ba tey. Aziz monsieur le maire dañu lay tàllal loxo nga ñëw rallier liggéey ak président de la république. am nga fa place sa place foofu la ñëwal foofu mooy sa place. beneen bi monsieur le premier ministre soo xoolee salle bii rek boo ko xoolee nga war am ay jàngat jarul sax ñuy wax ñun Ouakam surtout Ouakam li may wax nii sur le contrôle de Badou Diouf si contrôle Ibrahima Fall amul fu ñu jooyul nañu dimbali parti bi fii biñ si jàppee ba tey kenn mësul dégg Ouakam takk nañu mort wala Ouakam conférence nañ de presse ndaxte suñu diggante ak président du contrat ñun ñoo ko bëggal suñu bopp 2012 Lamine Dramé mu ngi nii moo yoroon chargé des élections amul élection bu ñu gañewul fii 2012 26% bi président am ba falu 26% yooyu lañu am ba falu mais depuis 2012 ba tey suñu xale yaa ngi sëngëm suñu jigéen yaa ngi sëngëm suñu sage yaa ngi sëngëm nañu parti bi dimbali nañu parti bi jàppale nañu président jàppale ndaxte lu dama wax ko lu tax ma wax loolu parce que électorat Ouakam dafa bokk ci électorat yu gën a rëy ci département de Dakar sur les 19 communes d'arrondissement bokk nañ ci 6 communes yu gën a bëri électorat fii mais boobu ba tey mësuñu yox-yoxi ñu ngi ànd ak président te dinañu continuer di ànd ak président
li président bëgg moom la ñu bëgg li président waxuñu ko mais dañ lay ñaan nañu renforcer les responsables dans les communes nañu renforcer les responsables femmes dans les communes nañu jàppale les jeunes dans les communes pour fu ñu jëm ñu mën a jël ndam. rahmaani rahim. waaw yéen jigéen ñi déglu leen nag da ngeen di déglu puisque da ngeen tey am ay gan yu mag a mag tey ñii ngeen fi gis tey defe naa bu ma nee mës ngeen a am ay gan yu gën a màgg gan yi fi toog damay naan bu boobaa fekkuma fi tey jii damay commencer samay kàddu monsieur le premier ministre di la gërëm di la sant yow ak délégation bii ñëw tey fii ci biir Wakaam bëgguma lim lu sori damay jël nuyoo bi rek teg ko ci ministre d'État Mbaye Ndiaye mu eggaleen ma ko ñi nga àndal ñépp waaye nag du tere ma beral loxo kenn koo xamante ne sama ndey càmmoñ la toog muy madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng madame la ministre dañ ne tey dañu bëgg def benn discrimination positive boobu nag ñuy def dañ koy jëmale ci jigéen ñi tey nag ay càmmiñ laa am ak ay rakk ak ay doom ñoom laa fi am plaidoyer bi defe naa ne jot nañ ko dégg monsieur le maire Abdou Aziz ma di ko nuyu ndax suñu càmmiñ la ñu ànd ak moom ci législative yi ñëwaat continuer fas yéene àndaan ak moom ba ba ñuy éliraat son excellence le président de la république en 2024 kon te monsieur le premier ministre problème yi ñuy njëkk a wax problème boobu ñëpp wax nañ ko fii jeunesse bi dafa mel ne dañ leen a fàtte amul benn poste du au niveau COUD puisque am na ay direction yoo xamante ne tey jeunes yi mën nañ faa dugg mais amul benn direction boo xam ne rek gis nga fa ay jeunes yoo xam ne doomu Wakaam lañu defe naa bu ma waxee loolu rek mooy côté employabilité bi tamit dañ koy wax jeunes yaa ngi fii am ay diplôme am ay formation ñenn ñi am ay métier financement aussi accompagnement bi jafe leen kon monsieur le premier ministre bu ñu jëlee ci ñaar yooyu dinañ mën a xool jeunes yi lu ñu leen defal bu ñu ñëwee ci cadre yi c'est la même chose ay cadre de haut niveau lañ fi am ñu ngi nii janoog man tey sama càmmiñ ñi Amadou Lee ngi nii directeur Konaté bëgguma lim damay bañ a juum Momar a ngi nii Momar nekkoon na 3FPT comme directeur léegi nii mu nga nekk conseiller technique au niveau ministère collectivité territoriale j'en passe Lamine Dramé ngeen jéggal ma puisque bëgguma lim ñëpp tam 3 minutes yi dafay gaaw a jeex na monsieur le premier ministre kon damay ñëw ci jigéen ñi premier ministre gis nga salle bi tey kan moo fi nekk ay jigéen rek ko fi nekk premier ministre monsieur le ministre Abdou Karim Fofana ku taxaw suñu wet la fii ci commune bi monsieur le maire tey mën na témoigner bi législative yi ñëw salle bi nii lañ ko feesalee ay jigéen rek la woon ñu doon joxe mot d'ordre pour ñu voter son excellence le président de la république kon monsieur le ministre tey jii premier ministre beneen bi ñuy wax mooy ñu élargir suñu base damay bëgg joxe bëgguma lim jigéen ñaa ngi nii benn cas mooy li fi ministre d'État Mbaye Ndiaye wax ñuy yaatal suñu parti ma bëgg joxe benn exemple tey madame Aïssatou Cissé mi ngi nii toog parti RES la bokkoon parti bu Ousmane Ngom mu bokkoon ci AFDAL association bi ma teg puisque dama ko yaatal pour jigéen ñi ñëw ñu dugal leen ci suñu parti ma nga ne le mi ngi boot plus de 115 femmes rallié na APR Aïssatou Cissé jógal lii la ñu bëgg a def pour que waa APR aussi femmes yi ak jeunes yi ak képp ku mu mën a doon ñu ñëw rallié kon monsieur le premier ministre Aïssatou Cissé ngi nii nuyu PM nuyu ñi madame la ministre mi ngi nii toog waaw monsieur le premier ministre financement yi ministre Ndeye Saly commencé woon na ko mais pour wax la femme yi aussi amoon nañu ay charge de mission yooyu yëpp dañ ko dindi léegi
amatuñu chargé de mission amatuñu dara jigéen ñi tamit ñu ngi nii vraiment doléance yooyu soo ñu ci mënee jàppale ñu ci financement yi aussi puisque organisé wu nañ ñun jigéen ñi amuñu problème madame Ouleye Ndiaye mooy présidente femme yi man maay coordonnatrice bi may coordonné fii femme yi ñi ngi àndandoo teg suñu bureau ñun jigéen ñi en tout cas problème bi ñu am mooy nga jàppale ñu mais bu dee unité rek am nañ ko maa ngi gërëm maa ngi sant. Amadou Ly laa tudd, je suis ingénieur en télécommunication. Je travaille à l'ARTP au niveau donc du collège. Donc là, lii daf may rappeler 2009 2008 2009 monsieur le ministre d'État maa ngi lay nuyu monsieur le premier ministre maa ngi nuyu monsieur Fofana ministre notre maire maa ngi lay nuyu bu baax a baax Abdoul Aziz Gueye maa ngi nuyu madame le ministre yéen maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di wax rek bu ma sañoon engagement bi ñu amoon 2008 2009 ñu am ko tey. li ma bëggoon tey mooy ñu am engagement boobu motivation boobu ndax premier yaa ngi fàttaliku bi président di sas parti bi mu fekk ñu en France je suis membre fondateur créateur de l'APR en France président ñëw fa ngeen ànd ngeen ànd ak Moustapha Cissé Lo El Pistolero ngeen ñëw ñaax ñu taxaw ñaax boobu laa bëgg mu am tey ni muy amee def nañ fi réunion le 28 mars dernier pour ñaax waa Ouakam ñu def parrainage. On a fait un mémorandum, 3 points lañ defoon ma rappelé ko. Premièrement, on avait demandé à rencontrer le président de la République pour wax suñu mbébét. Je pense que loolu presque am na tey parce que ñëw nga beral nga ñu loxo. Deuxième point, on avait voulu à ce que les cadres et les responsables de Ouakam aient des nominations parce qu'on a 0 nomination ici. Man bi may ñëw en 2015, je devenais de la France. J'étais nommé par le président au niveau du collège de l'ARTP depuis la France. J'ai voulu faire la politique ici parce que Fouta, Fof Defo Mok, je suis de Dumbour Alpha de Boki Diawé. Je ne voyais pas l'intérêt d'aller là-bas du politique Fof. Parce que fille me sort là. Donc je suis resté ici pour faire politique avec ñom Bile Gassama, ñom Lamine Dramé, ñom Momar, ñom Pa Thiam, ñep ñi fi nek yep depuis on est ensemble. Deuxième point du mémorandum, c'est d'accompagner nos jeunes. On n'a aucun jeune qui a un poste stratégique, un poste au niveau national. 0. Troisième point, c'est de promouvoir et d'aider les femmes dans le financement. Def ngeen ci dara, def ngeen ci, mais il en reste. Pourquoi on a été aux législatives? Aujourd'hui, tout le monde est là. Ñi ànduloon yépp ànd nañu. Mais on n'a pas gagné. Pourquoi on n'a pas gagné? Il faut se poser la question. Parce que on est incapable d'aller défendre le président partout comme vous le dites. Pourquoi? Le président nous a demandé de rencontrer les populations et de régler leurs doléances. Mais aidez-nous à les régler. Lan la mën a def tey pour régler une doléance. Je peux donner de mon salaire et je le fais. D'autres le font. Mais voilà, on aimerait bien avoir des structures où on peut aider les jeunes ñu liggéey. Des directions générales. Ouakam le mérite. On a 40 000 électeurs ici. 40 000 électeurs. Mais on n'a pas les moyens. Aidez-nous à aider les Ouakamois. ba pare premier ministre maa ngi lay nuyu yaag ñi nga àndal yéen ñëpp ma jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Mbaye Ndiaye mu jottali ñi ngeen àndal yéen ñëpp maa ngi belal kenn nag nuyoo mooy ki nga xam ne dafa jàppale waa Ouakam lekkul dara bàyyi commune bi bu muy fal saa yu jëlee dara buñ ko joxee dara day ñëw woo ñëpp commune yi ku nekk mu ne kaay jël sa cër mu jox ñu loolu moo ñu tere wax araam financement mu jox ñu ñëw jox seen jigéen ñi loolu moo ñu tere wax araam monsieur le d'État Mbaye Ndiaye si sa kàddu bi laay ñëw maa ngi nuyu jaraaf yu fi toog baal leen ma ak maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ba du nuyu naa la ba pare may leen ma rek ma pare jigéen ñu fi toog yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu parce que nga woote ñu wuyu la rek dafa neex nuyu naa leen yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen man nag damay wax monsieur le maire nuyu naa la xam nga booy lim rek da ngay juum da ngay fattu nuyu naa la Alsane Ba nuyu naa la maa ngi wax ci commune Ouakam ñun waa Ouakam dañoo sonn da ngeen ne 3 minutes mais man nag di ngeen ma may lu ëpp 3 minutes parce que damaa fekkee Macky Sall bu muy door partem boobu 16 bi paregul këram laa ko fekk ñu waxtaan ñu ne waa Ouakam dinañ la jàppale
ba ñin waa Wakaam yëpp ñu daje foofu ñu jox numéro ba ñu xamante ñin ñëpp ba mu muy tudd partem hôtel Méridien ñun ñëpp ñu dem fa. bi ñuy dem première élection mairie la woon ñu dem amuloon récépissé Mamour Saleh lañ demee ñu demee Dekkal Ngor 2008 ba léegi ñoo ngi ci parti bi kon dara réeruñu ci parti bi mais lu ma gën a metti man ci parti bi ñin kenn jàppalewuñ bu weesoo li ma wax jëmm ji toog walla Abdou Karim Fafana bële buy joxe ay don mu wooñu man du ma ne gis naa yàlla te gisuma yàlla mu wooñu jox ñu walla mu woo Youssoufa Niang mi mu wooñu jox ñu mu ne jël leen ngeen dem dooleel seen militant bu weesoo loolu amul te Macky Sall bu muy ñëw di ubbi campagne am Wakaam la njëkke ñun ñoo ànd ak moom ñu def tournée bi mais bu muy séddale ngeen baal ma de avocat bu ma mere de dafa tëb Wakaam dem Ngor jox fa cër yaa ngi dégg may leen ma rek mu bàyyiwaat Wakaam dem Yoof def fa cër bàyyi waa Wakaam may leen ma te liggéey bu jotee ñu ne waa Wakaam kaay leen liggéey ñu dem si ba mu jeex tàkk Macky Sall da doon toog muy ne nañu mouiller les maillots bi dañ ko mouiller ba mu siit te kuy liggéey may leen ma rek parce que lii dañ ko yàkkamti woon comme gisuñu ko yow la ñu gis yow yaay moom kuy liggéey da ngaa bëgg a fayeeku mais ñun lu ñu gën a métti day recevoir ay nit mu bàyyi fi ñi nga xam ne ñoo sosoon parti bi démba ak barki démba mu jël ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi door a ñëw mu bàyyi ñu en rang xam nga loolu neexul ci xol comme gis nañ la nag dañuy wax lu ñu métti ci moom ñu ngi wax ay jaay carte dama yaakaaroon ñun Wakaam du ñu des gannaaw ci jaay carte mais balaa ñuy wax jaay carte nañu geestu mu am lum ñu defal ba pare na geesu responsable yi mu geesu jeunes yi geesu les sages geesu jigéen ñi am lum ñu cëralee ba pare ñu am si militant yuñ leen jox man mii di wax ak yow ñetti comité laa monté woon Ibra Ndiaye moo ñëw sama kër Amady Dieng mooy seede moo toogoon tey comité yooyu ñu ne bokkatul te boobu ba léegi comité yooyu lan la ñu defal ñooñu tey nga ne ñooñu boo leen woowee luñ lay wax parce que amoo loo leen jox ñun nag gore rek moo ñu bàyyi sa président Macky Sall parce que dañ koo bëgg a may ma rek non may ma tuuti gazu ñun ñoo ko bëggal suñ bopp ba mu jeex tàkk kon nag dañ lay wax ñun waa Wakaam nañu cëral jigéen ñi cëral góor ñi cëral les sages nga xam ne bu ñu amul dara ñu mu jot a cëral mun nañ dem si ñooñu jàppale ñeneen ñi ñun loolu la ñu bëgg ci moom duñ ko bàyyi de ñu nag moom ba jusqu'à la mort mais nag nañu jàppale keroog wax naa ko bu ñu waree dem voyage wala fenn ñu ne ñu am ndombal tànk ñooy dem bu ñu waree dem feneen lu baax ñu ne ñu am ndombal tànk ñu bàyyi ñi nga xam ne ñooy responsable yi ñooy liggéeykat yi ñooy jàmbaar yi billaay wallaay tey buñ fi jooroon ay carte dinañ monter man boobu sama côté mais nag nañu geestu ba pare nañu geestu mu dooleel ñu 2008 ba 2009 dafa metti amuñu dara ba booloo jeex ngeen baal ma ci kàddu gi lii laa amoon li may wax. monsieur le premier ministre ñu ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga àndal monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu tous les responsables yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi di ko teg ci ñi nga xamante ne mooy madame la ministre Sall Gako di madame la directrice Bose Ndiaye Gueye. di ko teg aussi ci ka nga xamante ne mooy le coordonnateur de l'APR muy Bille Gassama monsieur le premier ministre defe naa ne wax ji du gàtt du gudd l'essentiel a été dit dama fi taxaw nag yor kàddu jeunes yi ñi nga xamante ne ñooy le fer de lance du parti ku ne APR tey mënoo ci génne jeunes yi ñoo ci njëkk ñoo ci mujj te defe naa ne tey bu combat amee
du ay maire ñooy dem du ay paa ñooy dem ay jeunes ñooy dem. Monsieur le Premier ministre balaa may tàmbale di la jox ñooy doléances de la jeunesse dama lay féliciter par rapport à sa nomination. Le président Macky Sall def na li nga xamante ne ñun moom lañ doon yàgg di rêver l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. ñu ngi lay ñaanal yàlla li nga xamante ne mooy mission bi mu la dénk yàlla na ko yàlla yombalal si barki alxuraan. bu weesoo loolu monsieur le Premier ministre Ouakam jeunes yi seen engagement kenn du ko naatable ba ñuy sos parti bi ba tey jeunes yi ñu ngi fii pourtant de mënoon nañ bàyyeeku mais bàyyeekuñu tey lañ gën a am engagement tey lañ gën a gëm la vision du président mais nag lekkati kase naxaw lu béy monsieur le Premier ministre. Monsieur le Premier ministre ñun defe naa ne Ouakam li ñuy subir ci département bi ñun kese ñoo koy subir du keneen. te on est la seule commune dans le département et je dis quiconque koo xamante ne on a été installé par le coordonnateur de la COJER nationale muy Moussa Sow ñu am légitimité am légalité mais nag li nga xamante ne moom la ñuy def mooy politique bi ñu ngi koy def de mais li nga xamante ne moo war gisuñu ko du emploi monsieur le Premier ministre boo xamante ne dafa jóge au niveau central ñëw ci commune bi quelques personnes yi fiy liggéey ay responsables moo leen jàppale ñoo xamante ne dañoo identifié su ñoom ñenn ñi je peux citer le ministre Abdoulaye Diouf Sarr mu utal ñaari jeunes te ay contrat yu précaire la xeebuñu ko nag Aïssatou Dieng mi mooy présidente section féminine madame Anta Sarr Diako moo ko toog liggéey madame Mbose Gueye yàggul bi fi ñëwee de yàgg na sax bi mu fi ñëwee mais bi nga xamante ne dañ ko commencé liggéey yàggul rek mu am koo xamante ne daf ko jël utal ko liggéey te am na yeneen profil yi nga xam ne daf ko soxla woon te gisu ko Victor Sadio Diouf mii le secrétaire général moom moo ko utal liggéey bu weesoo loolu amuñu benn emploi. Monsieur le Premier ministre financement yi monsieur le Premier ministre monsieur le Premier ministre li nga xamante ne mooy financement yi ñun jeunes yi du ma ne ñëpp amuñu de mais ay miettes la ay miettes ñoo am monsieur le Premier ministre formation yi tamit jàppale leen ñu si dafa am loo xam ne lu ma naxari monsieur le Premier ministre dinaa ko wax fii mooy le département de Dakar responsable yi le président dañ leen fi teg pour ñu jàppale jeunes yi bu ñu leen woowee dañuy décrocher seen téléphone suñ leen envoyé ay message nañu répondre nit ñi parce que nit ñi dañoo nekk sur le terrain di leen liggéeyal donc war nañoo mën a jàppale jeunes yi ñun tey ak amul activité boo nga xamante ne dañ koy def benn ay responsable yenn si nekk Dakar jàppale ñu bu weesoo ñi nga xamante ne ñoo nekk fii nii te ñii li ñu yor mënatuñu jàppale comme ni ñu ko bëggee ñun nag commune bi pour ñu récupérer teg ko seen loxo mu ngi dépendre si yéen jàppale leen ñu jàppale leen jeunes yi ni am considération fi may daanelee chargé de mission yi ñun dañ koy dégg rek mësuñoo am chargé de mission boo xam ne dafa jóge si kaw état bi te loolu jaaduwul ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax waaw loolu la amoon lu may wax li nga xam ma tuuti ma àggal ma àggal rek ma àggal fi may daanele monsieur le Premier ministre mooy maanaam damay remercier aussi ki nga xamante ne mooy Youssoufa Niang parce que man dañ maa dénk COJER amuma leen lu ma leen jox tey bu ñu ñenn commencé di fayeku moom moo leen dugal ba ñu am liggéey mu ngi nii mu ñu jàppale ñu ngi lay ñaan aussi nga jàppale ka xam naa ne bu mbaam duufee duufali tan loolu la amaloo mu ne. Monsieur le Premier ministre maa ngi lay nuyu bu baax di la sant di la gërëm di nuyu le ministre d'État Mbaye Ndiaye di nuyu vraiment toute la délégation bi nga xam ne moom nga àndal tey au passage may nuyu suñu maire Abdou Aziz di nuyu l'ensemble des chefs coutumiers et religieux ici présents maa ngi leen di nuyu responsable affaires yi Ouakam yépp di nuyu jigéen ak góor mag ak ndaw bàyyiwuma kenn di nuyu la jeunesse la COJER maa ngi leen di nuyu vraiment monsieur le Premier ministre
man peut-être fi may aborder dina xaw a uute tuuti parce que en réalité man damay def benn lecture bu ndaw rek avant may ñëw ci fi ñu jëm parce que pour man dañu jóge ci élection législative ñu jàng ci lu bëri dama leen ñaan jàppale leen ñu rek ngeen may ñu tuuti waaye s'il vous plaît ñu jóge ci élection législative yàlla def xëy na à Ouakam ñu gagné ñu donc ñun ñu def ci une lecture très profonde de la situation te man à mon avis lecture boobu daf ñu war a permettre ñu xool fan la ñuy tegaat suñu tànk pour que suba bu ñuy delluwaat ci élection ñu xam niñ ciy demee tey enjeu bi mooy lan enjeu bi mooy élection présidentielle la ñu jëm en 2024 man moom duma ko nëbb dama koy wax carrément le président Macky Sall mooy sama candidat tey mooy sama candidat suba man moom laa tànn mooy sama candidat te je ferai tout pour porter cette candidature là parce que je suis femme je suis leader te am naa droit ne moom mooy sama candidat voilà donc tey bu fekkee dañuy jëm ci enjeu bu mel noonu dafa am noo xam ne dañ ko war a taxawee monsieur le premier ministre pour man tey enjeu bi mooy lan mooy que ne tous les responsables de Ouakam soient ensemble soient unis autour de l'essentiel te loolu pour ñu dem ci mooy lan monsieur le premier ministre gis nga élection législative yi passé dafa am ay frustration yu ci amoon te li ko indi woon moo doon financement yi loolu dañ koy wax te dee dafa amoon ay frustration léegi nañu éviter ces frustrations pour mun a dem sérieusement dans ces élections là man loolu laa gëm moo tax ma di ko wax monsieur le premier ministre la jeunesse de Ouakam la COJER est là le président de la COJER est là c'est des jeunes qui sont des responsables mais des responsables très engagés yoo xam ne tey bu demee bu fekkee amul lu des lu dul dem au front c'est eux qui vont au front donc ces jeunes là monsieur le premier ministre dañ leen war a jàppale moi je suis la directrice de l'ISEP de Diamniadio mais cela ne me donne pas le pouvoir de recruter tous les jeunes j'ai pas les moyens et ça je le dis vous êtes les seuls à nous accompagner dans ça vraiment du ma fi waxaat li nga xam ne sama camarades yi waxuñu ko ba pare parce que je pense que vous avez compris le message mais lu ma leen di ñaan rek mooy vraiment nañu jàppale surtout les jeunes et les responsables c'est important. ñu ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal yépp damay commencer d'abord di la féliciter ci confiance bi président de la République am ci yow dénk le gouvernement bi di la féliciter encore. ci sa déclaration de politique générale bi nga def devant l'Assemblée nationale di la féliciter encore ci motion de censure bi nga xam ne la représentation nationale rejeté na ko di ñaan yàlla jàppale la ba nga conduire ce gouvernement avec succès ba falaat le président de la République au soir des élections de 2024 alors gannaaw loolu may nuyu monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye le maire de Ouakam di dellu si encore di saluer son courage politique je l'avais dit lorsque le président de la République nous a reçus parce que moom il est allé aux élections sur sa propre liste ba pare mu ñëw décider ñëw jàppale président de la République bi mu jëlee parole wax na ne mënagul wax problème Ouakam mais monsieur le premier ministre li ma lay ñaan mooy nga accompagner cette commune de Ouakam boo jàppale commune de Ouakam mu mel ni jàppale nga population Ouakam yépp te moom bi muy dem di janox président de la République dafa jëloon ay engagement pour accompagner la jeunesse de Ouakam particulièrement l'union sportive de Ouakam le président de la République a déjà donné un terrain pour l'édification d'un stade omnisport pour la jeunesse de Ouakam loolu je pense que dama bëgg nga jàppale ko pour que loolu ñu mën ko matérialiser la grande mosquée de Ouakam aussi le président de la République mu ngi ci dugal loxoom pour waa Ouakam am juma bu ñu jullee loolu aussi ma bëgg nga jàppale leneen di monsieur le premier ministre samay collègues yëpp wax nañ ko Ouakam fait partie des 6 premières communes des 19
des 19 communes de Dakar, avec presque plus de 45 000 électeurs. Mais jusqu'à présent, waa Wakam gisuñu seen bopp si magistère du président de la République. ñu ñaan parce que aussi wax nañ ko sax il faut que ñu gestu la jeunesse de Wakam jàppale jeunes yi. Président de la République a fait beaucoup de choses en matière de formation professionnelle, en matière de politique de l'emploi. Man bi ma nekkee directeur général ONFP, monsieur le Premier ministre yow xam nga ko, il y avait que 5% de la CFCE moom lañ jagleeloon formation professionnelle emploi. Aujourd'hui, le président a libéré presque les 100% de la contribution professionnelle à la charge des employeurs. La convention État-employeur bi nga xam ne 1 milliard la woon, président de la République porte na ko à plus de 15 milliards. Aujourd'hui, li ñuy ñaan mooy ñu jàppale les collectivités territoriales, particulièrement à Wakam, ñu descendre ces politiques comme ni ko président waxee ne il veut mettre en place la territorialisation des politiques publiques. ñu jàppale les communes à la base, particulièrement à Wakam. Loolu je pense que suñ ko defee dinañ mën a jàppale président la beneen bi mooy wax nañ ko les responsables parce que salle bi ñu nekk nii monsieur le Premier ministre pour ñu réunion fi dañ koy louer presque pendant 10 ans quand j'étais directeur des stratégies de développement territorial, le siège de Benno Bokk Yaakaar ñii toog fi yëpp xam nañ li may wax pendant presque 8 ans ñun ñoo ko doon fay di ko louer di ko aujourd'hui bu ñu bëggee réunion dañuy ñëw fii di def réunion. am na loo xam ne aussi suñ ko bëggee def fokk ngeen jàppale responsable yi mën a jàppale les populations. ñun loolu rek la ñuy ñaan ñu accompagner ñu parce que fi ñu jëm dafa am solo ay élections léegi da koy les élections de 2024 doivent se préparer aujourd'hui duñu xaar ba mu des ay 2 mois 3 mois ñu di ko soor a préparer. Il faut que nous commencions à travailler tout de suite à la base. Et pour cela, monsieur le Premier ministre, il faut accompagner les populations de Wakam, il faut accompagner les cadres de Wakam, il faut accompagner la jeunesse de Wakam. Je vous remercie. Je ne vais pas peut-être revenir sur ce qui a été dit. Je me présente, je suis Lassana Konaté, ancien directeur de bourse, mais je suis enseignant à la faculté des sciences et techniques de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Alors, je vais donner une anecdote. Quand il a fallu donner le terrain aux footballeurs, les garçons qui sont avec moi, vous savez ce qu'ils m'ont dit? S'il s'agit de nous déposséder de notre terrain, ils sont très prompts à le faire. Mais s'il s'agit de venir en aide aux jeunes, on ne les voit pas. Alors c'est anecdotique, mais c'est assez significatif du ressenti des gens. Alors je pense que je ne reviens pas sur ce que les gens, les uns et les autres ont dit, mais ce qu'il faut comprendre, c'est que si de plus en plus nous sommes moins performants ici, je parle bien sûr de l'APR, moins performants ici lors des élections, il faut se poser des questions. Je crois que Mbossé l'a dit. waa léegi damay jéem parce que man wolof bi leerul loolu dinaa jéem wax wolof non dinaa jéem wax wolof parce que wolof bi leerul li may wax waa man saraxole la moo tax wolof bi leerul bu baax. Mais je crois que mon ami l'autre là, lui, l'a dit, nous sommes du Fouta. S'il s'agit simplement d'aller à la base et puis militer à la base pour ne pas avoir de problème, on n'a aucun problème chez nous. Qu'est-ce qui a fait que nous avons milité à Dakar? C'est le président qui nous avait dit que la bataille à gagner, c'est celle de Dakar. S'il y a des gens qui sont capables d'aider le parti, investissez-vous à Dakar. Voilà la raison pour laquelle nous sommes là. Sinon, on va chez nous. Donc, comme ils l'ont dit, si les gens sont engagés, il faut voir la part des choses. Nous avons rempli notre contrat. Mais du côté de l'État, évidemment, je ne veux pas dire qu'ils n'ont rien fait, mais si je devais noter, parce que je suis enseignant, je pourrais dire, peut mieux faire. Vous pouvez mieux faire. Alors donc, je réitère toutes les doléances qui ont été faites ici. Je pense que ce ne sera pas tombé dans l'oreille d'un sourd. Je vous remercie. Monsieur le Premier ministre, je les féliciter sur cette nomination, mais également de les féliciter sur ce discours bien fait à l'Assemblée. Je pense que les Sénégalais, ils ont vu
gis nañ ni ku yaru nga gis nañ aussi ni koo xamante ni mat nga place bi nga xamante ni moom la le président de la République dénk donc ñi ngi ñaan yàlla yan bi yàlla na oyof ci sa kaw. ñi ngi nuyu monsieur le maire di ko jox wàccuwaayam di nuyu aussi ministre yi nga àndal yëpp mais également di nuyu les notables yi nga xamante ni ñi ngi suñu ginnaaw di ñuy ñaanal di ñu jàppale saa su ne. monsieur le ministre man du ma sori ndax ñi ma jiitu je pense que lancé nañu message te message bi dégg nga ko man Lamine Dramé laa tudd yàlla dogal na ni depuis 2009 Dekkal Ngor man maa yore élection yi wax am président Macky Sall képp koo xamante ni toogal nga ko ci bureau de vote fii Wakaam yàlla dogal na ni sa récépissé sama loxo la jaar waaye ñi ngi lay xamal ni gagné nañu élection 2012 j'allais même dire que l'histoire a commencé en 2009 avec le Dekkal Ngor où on a engrangé 800 voix avec 2 conseils municipaux benn conseil municipal bi mi ngi nii toog monsieur le premier ministre ça fait 10 ans musuñu toog ak président de la République musuñu ko gis en tout cas man musuma gis président de la République Macky Sall ça fait 10 ans 10 ans laa la wax musuma ko gis musuma ko jox loxo te képp ku ko toogal ci bureau de vote man maa ko jox récépissé tey la ñu gën a engagé tey la ñu gën a déterminé gagné nañ ko ay élection 2012 on a eu 26% au premier tour deuxième tour ñu am 65%. 2012 élection législative ñu gagné haut la main ñu jàppoon ni parti bi nañu gunge parti bi gunge wuñu parti bi seetaan ñu dem élection 2014 ñu gagné ñu ndax élection locale la donc damay tënk rek damay wax ni élection bu ñu mus a def fii Wakaam en tout cas gagné nañu haut la main mais nag man du ma wax ci ay wax rek man ay firnde laay teg. élection yi bi mu jeexee élection 2019 bi mu jeexee 2019 bi mu jeexee élection yi dama ko defal lettre ma jox la nga teg ko ci loxoom maa dem ba présidence déposé ko mais xam naa ni liiru lettre bi dama ko defal situation politique Wakaam maa ngi koy xamal ne ko monsieur le président 2022 élection législative ak élection locale boo ci deful li ci war da nga koy ñàkk mi ngi ci lettre bi ma ne ko parce que 2019 li tax nga gagné 2012 li tax mu gagné dañ doon animer parti bi dañ doon monter ay comité dañ doon massifier parti bi dañ doon dem ci nit ñi dañ doon waxtaan ak ñoom dañ leen doon wax vision président de la République nit ñi adhéré aujourd'hui en 2019 en 2022 monsieur le premier ministre l'élection du président de la République est en train de s'effriter loolu noté leen ko parce que bi ñu demee élection 2019 kii nga xamante ni mooy deuxième le suivant du ma tudd turam mi ngi fii def naa ko le suivant immédiat il a eu 6000 et quelques voix il est en train de massifier son parti ici à Wakaam chaque week-end ñu monter comité fii Wakaam pendant ce temps le parti n'est pas animé à Wakaam parce que tout simplement dafa am frustration nit ñi kenn gungewu leen kenn joxu leen seen cër sooy jàppale nit ki pendant 10 ans di ko xëyal di ko wàccal di ko bëccëgal lu mu bëgg nga dem si amul rajo bu ñu demul amul télévision bu ñu dem man amul télé bu ma demul amul rajo bu ma demul man pour défendre la vision du président. Monsieur le Premier ministre, je suis un cadre de l'aviation civile. Je suis secrétaire général d'un syndicat à la SECNA. Je suis membre du bureau confédéral de la synthèse. Jaraaf mi ngi nii, il était mon homologue comme secrétaire général du syndicat. Président, réalisation yi mu def sur le plan du secteur aérien yi ma xam man benn président def ko ndax bi muy ñëw le Sénégal avait un seul aéroport, c'était l'aéroport Léopold Sédar Senghor. L'aéroport était agressé c'était pas sûr président bi mu ñëwee moom moo eggali AIBD mettre ko en service inauguré ko le 7 décembre 2017 ñu teg ci 1 an ñu certifié aéroport bi c'est l'un des plus beaux aéroports de la sous-région africaine c'est un aéroport certifié boo fa duggee da ngay am fierté président bu muy jël réew mi le Sénégal n'avait pas de compagnie aérienne moom moo taxawal Air Sénégal président moo ko taxawal jëndal leen ay avions yu bees
il a mis en place un programme appelé le PRAS, le programme de réhabilitation des aéroports du Sénégal. L'aéroport du Saint-Louis a été réceptionné. Cap Skirring pare na Ziguinchor léegi mu pare waaw kuy def lu mel noonu dans tous les domaines boo jëlee le domaine de la santé boo jëlee le domaine de l'éducation boo jëlee enseignement supérieur boo jëlee le domaine social amul domaine boo xamante ni président Macky Sall defu si ay jéego mais amul ay relais amul ñoo xamante ni ñoo koy waxal amul ñoo xamante ñooy fësal li nga xamante ni mu ngi koy def pour Sénégal loolu nag pour que mu mun a am il faut que mu defar feedback retourner xool ñi nga xamante ni dañu am engagement dañu am dëggu ñun président Macky Sall ñoo ko bëggal suñu bopp ndax bu ñu ko bëggul woon pour heure bi dem nañ suñu yoon parce que li ñu gëm mooy moom moo baax pour Sénégal te bu soxlaa réew mi 2024 ñu jox ko ndax xam nañ ni moom moo baax pour Sénégal mais loolu nag monsieur le premier ministre ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay ñaan nga accompagner wax nañ ko fi léegi buñ ko waxee waxaat lay doon mais le problème fondamental à Ouakam amul accompagnement dafa am frustration parti bi c'est pas animé c'est pas massifié kaddu la amoon li may wax ngeen baal baax wasalaam. Premier ministre ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ak sa délégation di nuyu monsieur le maire Momar Gueye l'ensemble des ministres de la délégation les autorités coutumières Abdou Aziz les autorités coutumières et toute la présence sans exception aucune yéen ñëpp ku nekk soo mënoon jekk ci yow jox la loxo nuyu la xamal ne maa ngi lay nuyu di la sant. La répétition elle est pédagogique. Monsieur le Premier ministre, il faut décompter ça hein? Monsieur le Premier ministre, la répétition elle est pédagogique. Li gars yi wax dëgg la 2012 gerte caaf lañ doon lekk gerte caaf ñii ñoo dem ci président Macky Sall mu jox leen 200 000 ñun mu jox ñu 250 000 ñuy ñefe di ñefe ba gagné premier tour. Cela veut dire que loolu ku amul volonté amoo engagement mënoo gagné loolu yàlla dogal ñuy dem di dem ba egsi fii jusqu'à présent amul y a aucun cadre actuellement qui est associé à l'attelage du gouvernement aucun y en a pas c'est pas normal teewul gëm nañ ko élection locale yi ni mu ko waxee woon man à un moment donné dama ne woon damay dem ma demal sam bopp yàlla dogal gagné wu ma mi am na ay conseil barki démb aussi c'est pas en fait yàggul demoon naa bay dem Cheikh Mansour Diouf woo ma mu ne ma bul dem je pense que wax na ak yow monsieur le premier ministre nit boo koy nax di ka nax ba mu dot à un moment donné nag da nga koy naan am n'est-ce pas parce que ñii mënuñu nekk fii la jeunesse di rey seen bopp suba ngoon les femmes sont là elles sont dévouées rompues à la tâche vraiment il n'y a pas de retour de l'ascenseur. Je pense que c'est le maître mot qui sort ici aujourd'hui dans cette assemblée générale. Moi je suis docteur en physique, je suis ingénieur électrotechnicien, je travaille à laser, je gère les concessions d'électrification rurale. Ku wax ne président de la République liggéeyul da ngay wax loo neex parce que je fais partie parmi les gens qui ont piloté l'harmonisation tarifaire. Le président de la République a dit que ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci monde rural ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci monde urbain ñoom ñëpp ku nekk da ngay fay le même tarif. Et pour ce faire il y a des coûts induits. Quels sont les coûts induits? Il a mobilisé 3 milliards mu tekk ci table bi accompagner leen parce que y a des business plans qui ont été établis, il y a des tarifs qui ont été définis pour 25 ans. Donc pour ce faire, pour la rentabilité et la viabilité économique de leur business, il va falloir président jàpp leen chaque mois on paye 500 millions de francs CFA pour compenser le manque à gagner au niveau de la différence entre le tarif appliqué dans le milieu rural et le tarif appliqué dans le milieu urbain. Loolu mën naa koy piloté kon ku wax président de la République liggéeyul da ngay wax loo neex fii mën nañ wax ne duñu gis mën nga fàttali seen bët mais boo génnee si biti une minute non des na boo génnee si biti ñun la route de désenclavement de Île à Morphil ñun on faisait combien de temps là-bas pour egg si fa réer nañ fa plus de 4 heures de temps léegi vous avez vu la route c'est comme si vous vous retrouvez à Paris
monsieur Ndiaye. Donc tout ce qu'on peut dire mooy le président de la République en train de travailler nañ leen ko jàppale et encore une fois de plus monsieur le premier ministre ñu ngi lay yóbbante boo demee nga ne ko ay cadre rang fii ñu mën a jàppale président de la République à tout point de vue. bi ñu jógee ci élection locale yi dañu waxoon ne dañuy mer monsieur Augustin Tine ñëw na fi n'est-ce pas wax ak ñun mu ñëw ak Yorode ak monsieur Bassirou Sarr mu ñëwaat 3 fois mu rencontré ñu bi ñu rencontré suñu xel dal bi ñu demee ba ci biir vraiment gisaatuñ suñu bopp nañu wax dëgg ñu dem élection législative ñu ne duñu parrainé bile mii moon ana bile mu ne ma Samba da ngay parrainé bi kii laa ko jox Badou laa ko jox ak kii nu comment ça s'appelle j'ai fait plus de 2000 et quelques parrain donc ku wax ne gëmoo président de la République doo def loolu monsieur le premier ministre encore une fois de plus ñu ngi leen di gërëm di leen sant et je pense que ce message là va tomber vraiment dans une bonne oreille on vous remercie. ñu jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu fekk monsieur le maire ñu ngi lay nuyu ñu ànd ak délégation bi nga xam ne monsieur le premier ministre Amadou Ba moo ko jiite ànd ak suñu nijaay suñu kilifa monsieur le ministre d'État Mbaye Ndiaye madame la présidente du mouvement national des femmes de l'APR madame Salimata Diop Dieng ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne ñoo ànd ci délégation bi ngir ñëw seet si leen waxtaan wi nag dafa mel ni waa Wakaam wax nañ ñaari wax mooy ñoom ñëpp wax nañ li nga xam ne moom lañ bëgg mooy li nga xam ne mooy seen xemmemteef mooy li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg mooy ñu gën a responsabiliser doomi Wakaam du dëgg fàttali ngeen tamit seen jaar-jaar ak président de la République Macky Sall ngeen yàgg ko jàppale ci ay combat yu rëy ci politique loolu yëpp ñun ñi ñëpp ñu fekkee ko tamit may sant yàlla ndaxte ñi fi jël kàddu yëpp ku ci wax rek fi muy tàmbalee mooy soxla boppam walla soxla responsable Wakaam waaye fi muy daanelee mooy seede liggéey bi rafet bi président Macky Sall di def ci Sénégal ndaxte buñ fi duggoon rek ngeen di wax seeni soxla walla di wax seen positionnement politique su ma fi génnee dina am lu ma métti man nag dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci soxlawu sénégalais yi ndaxte président Macky Sall dañ ko fal boobu ba léegi mu defloo Sénégal ay avancées yu rëy xam ngeen ko ci wàllu mbay ci wàllu infrastructure ci wàllu koom-koom ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu dund gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye fii réew mi toll tey bokk na ci li nga xamante ne moo gën a doon lu jàmp mooy doxalinu suñu institution yi mooy li ngeen gis ci télé beeg ci rajo bi mooy ay nit yoo xamante ne mën na am ci njuumte fal nañ leen ñu ne fi di jaxase sénégalais yi di leen manipuler di wax naka sudul noonu di bés bu ne di saaga suñuy kilifa diine boo àndee magistrat ñu ne jubbuñu boo àndee journaliste ñu ne baaxuñu boo àndee homme politique ñu teg ci leneen loolu nag le président de la république ne ñooñu warul seetaan ba réew mi mujj seen loxo moo tax tournée bii ñuy def tournée bu am solo la damay bañ ñu réeree ko mbir ndaxte semaine bu jot ñu daje siège ba waxtaanee suñuy jafe-jafe parti waxtaanee suñuy jafe-jafe coalition waaye lii ñu fi andi tey xam ngeen ne premier ministre ak fi réew mi toll bu bàyyee bureau ñëw fii farata dëgg moo ko yëkkati mooy fexe ba loolu nga xam ne réew mu yu bëri moo leen sonal maanaam nit ñi nekk ci réseaux sociaux yi nekk ci rajo yi ci télé yi di terroriser nit ñi di leen wax li dul dëgg di leen nax ba ñu fal ay nit yoo xamante ne matewuñ liñ doon te yéen tey xam ngeen ne Sénégal bi ñu falee assemblée nationale doxal juróom-benn weer xam ngeen ne ñi ñu fal matewuñ liñ doon ndax kontaan ngeen ci seeni député ndax kontaan ngeen ci député opposition yi li ñuy def loolu nag moo yëkkati premier ministre Amadou Ba looloo yëkkati ministre d'État Mbaye Ndiaye
looloo yëkkati madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng ak ñi fi daje. li ñu bëgg mooy Sénégal continuer nekk ci ay loxo yu wóor ay loxo yu civilisé ay loxo te nit yu am teggin ay loxo nit yu xam Sénégal ak ay loxo yoo xamante ne wóolu nañ leen ci àdduna bi. loolu nag buñ ko bëggee dañuy fexe mobiliser waat Alliance pour la République ndaxte Alliance pour la République mooy parti bi nga xamante ne parti bu républicain la xam na aaday Sénégal xam na histoire du Sénégal xam na fi Sénégal war a jëm ak dal bi ci war ak organisation bi ci war jox kilifa yi ak askan wi seen cër yërëm askan wi di leen defar ay programme loolu moo tax ñu ñëw fi tey waxtaan ak yéen ne leen liggéey jot na ndaxte li ñuy liggéey du pour Karim Fofana doon ministre wala diw am poste directeur wala leneen waaye ni nga xam ne noonu la Sénégal di doxee 1960 ba tey mu doon ñu ànd déggoo dal respectante parti politique yi bëri médias yi bëri alternance di am te coow amul ñi ko bëgg soppi bëgg fexe sénégalais yi di leen jaxase fexe ba nga xam ne sénégalais yi amatuñu jàmm saa yu ñu xëyee ñu ngi leen di yeew ci ay réseaux sociaux di leen wax naka su dul noonu looloo yëkkati premier ministre Amadou Ba loolu nag lañ bëgg yéen waa Wakaam ni ngeen ko daan defee bu Sénégal soxlaa ngeen defee ko noonu ndaxte président de la République ci loolu la leen woo looloo taxoon ma bëggoon jël kàddu gi gërëm leen sant leen féliciter leen seen mobilisation bu ko defee ñu mën ci waxtaan bu baax. bu baax di sargal ñu fi teew ñëpp di sant yàlla bu baax di ñu jërënt bi ñu may ñëwaat fii ci commune de Ouakam fekk responsable bu jàmbaar yi liggéey son excellence monsieur le président de la République di tàmbali nuyoo bi nag di ko teg ci loxo kilifa yi teew suñu ginnaaw kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñu leen di nuyu yéen ñëpp di leen sargal bu baax di leen ziar di nuyu monsieur le maire de la commune notre frère monsieur Guèye ñu leen di bu baax di leen féliciter di la encourager comme monsieur le premier ministre maa jox kàddu foog ma wax waaye defe naa ne fii bi fi toogee ànd monsieur le ministre d'État notre papa notre frère ki nga xam ne kii moo xàlloon yoon bu lëndëmee monsieur le ministre d'État Mbaye Ndiaye def naa ñu nañ rek ci kàddu waaye nag teraanga moom kenn ko def ñu koy delloo monsieur le premier ministre ñu lay nuyu di la féliciter bu baax boo nañ ko waxaat ko tey bu suñu xel dalee fii ci département Dakar yow mii di tax mu dal ci nga bokk parce que wax naa ne suñu jëf nga jafe-jafe yi am ci commune yëpp ñu su lañu ko fii tey def naa fi mu dal foofu la war a dal parce que yow la ñu am son excellence monsieur le président de la république jox la ndomb tànk tànn la fii si ñun jox la cër bu mag ñu yaakaar la nag jafe-jafe yi nga xam ne moom la responsable bu commune bi yëkkati bu ci nekk ñu koy sa loxo saafara ci li nga mën am nga loolu ci mën te yaakaar nañ la ci kon ñu ngi yaakaar bu baax ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne fii wax nañ ko fi bu ci nekk nga eggal ko président waaye ñu ci mën nga saafara monsieur le premier ministre suñu fierté nga wax naa la ko bëgg démb moo tax ñu sawar ànd ak yow sa jikko sa yar ak sa teggin ak sa engagement ci président moo tax ñu ñeme la waaye du ma daaneel na te ñu ma sama jeune frère sama doom monsieur le ministre Karim Fofana l'excellent ministre du commerce ñu lay nuyu bu baax di la sargal bu baax di la ziar waaye du ma ñëw Wakaam nag te bari lu ma loolu sama sœur madame la ministre Anta Sarr Diacko ñu kenn ci man mu yàgg démb ak tey moom xam na man xam naa maa ngi koy nuyu baax di ko sargal baax di ko ziar su ma ko nuyoo nuyu naa tous les responsables góor ak jigéen mag ak ndaw parce que ma limee damay jur di kontaan nag di am fierté di wax ne tey jii li monsieur le ministre Abdou Karim Fofana wax foofu la ne fi nga jëm moo am solo ci réew mi waxuma ci ñun de ñu ànd ak président waxuma ci président waaye Sénégal laa wax te li ñuy joow mu metti lool mu tàng lool ñu war redoubler d'effort redoubler suñu engagement pour jàppale waa son excellence monsieur le président de la République pour mun a am ndam ci li jëm parce que le Sénégal est en jeu defe naa ñiy jàkkaarloo ku leen jox réew réew ma tas na ku leen jox réew yaakaar amatu fa
ku leen jox réew xam nga ne sa institution dañu jox di dëgg yu war a am ku leen jox réew ñu joxati jigéen cër parce que xam gis ngeen ne xew bëgg dem assemblée nationale ñaawlu ko ñu ñëpp nag parce que nag tribune bu ñu taxaw ñu en tant que jigéen dañu ñaawlu acte yi nga xam ne moo am bët bu dem assemblée nationale wax na acte yi nga xam ne ñi nga xam ne ay député yow askan def nañ suñu sœur Amy Ndiaye ñibbi waaye kàddu yu ñaar yu rafet yi nga xam ne monsieur le maire de la ville de Dakar Barthélémy Dias wax na ko loolu nag defe naa Sénégal wedd nañu amul yaakaar si ñoom yaakaar bi am ci excellence monsieur le président ndax ñu ñoo ko war dëggal parce que ñu la yaakaar nee naa leen frustration yi su baree coono yi su mettee bu dee ba 2024 te li ñu war taxawuñu noonu fa lay gën a méttee kon tey la tey la ñu war a taxawaat redoubler d'effort engagé waat kanam président jàppale waat ko parce que ñun c'est le Sénégal ñun ñoo war a jàpp ñoo war a liggéey ñoo war a ànd ak ñu war a ànd ak parce que fierté la ànd ak président de la République wax nañ ko nii un bilan exceptionnel dans tous les domaines amul lu mu bàyyi xëy na nag daan dem suuf waaye jàpp naa ne Ouakam ci département Dakar président jox na leen seen gëdd ci jox leen ci may war ku ci nekk boo jàppee nag am mun na yokk dëgg la waaye bu ñu gëmee ne ànd ak président fierté la ci li mu def ci réew mi ñu war a gën a mën a jàppale ñu fàttali si bopp tuuti nag xam ne nag président lu muy yéene yàlla moo dogal yaakaar naa bi ñu ci kanam lépp loo xam ne seen soxla seen itte la am nañu premier ministre dinañ fàttali ci man parce que yaakaar ci moom lañ ko teg ñu gëm ko loolu nag xam ne nag lépp loo xam ne seen soxla bu ngeen ko fii li mu ci mën dina ko ci def kon ñu félicité waa responsable bi nga xam ne ne ci commune bu Ouakam di leen félicité di leen encouragé jox leen nii rek la da ngeen ànd nekk benn parce que wax ji yëpp bari na waaye c'est l'union fait la force foofu la daanale wax ngeen ku ci ne wax ko waaye dégg ma ku wax ne ñu ànd ni te man xam naa ànd bi des na monsieur le maire ànd dafa des ci Ouakam te loolu nag mooy nag premier maillot bi war a nekk ànd nekk benn organisé wu solidarité am générosité ku nekk jox sa borom cër dafa manqué Ouakam beneen boo raay raay man damay jaar ci digg bi parce que nag ci laa dëkk xam naa yi dafa il faut ngeen ànd il faut ngeen déggoo il faut ngeen yëkkatoo tegandoo pour li ngeen bëgg ëllëg mën ko am waaye de façon isolée mu ngeen fay am dara élection législative yi ñu waroon demee ànd leen moo tax joxantoo leen xool joxantoo leen xel malgré yeneen aléas yëpp mais ñun ñii bu ñu ànd boole suñu ay force boole suñu ay xel boole suñu ay xalaat duñu soog daal kon nag da ngeen ko waxul maa ngi koy laal parce que jàpp naa ne fii ànd bi war na defu leen ko ànd leen ngeen nekk doon liggéey sa maintenant pour ngeen am daal maa ngi sant ci référendum ba ngay sama patron ñu yóbbante la ci président de la république ne la boo demee nga ne ko on va voter le oui pour le référendum et je crois que ànd nañu ak yow ñu def ko question bi ma lay poser nag mooy xam naa ne ku aay ci comptabilité nga. jërëjëf Ngoye Ndiaye maa ngi lay sant bu baax di rafet ànd bi ñu ànd ak yow jàng mooy jiite ci nuyoo bi le maire de Ouakam wala xam ni ci njabootu président Macky Sall la bokk ma taxaw ci groupe maire bi nuyu son bureau municipal ànd ak moom ñëw fii. Merci waay, merci ministre. di ko gërëm dinaa ñëwaat léegi ci ay préoccupations parce que moom mooy premier magistrat de la commune de Ouakam. muy notabilité Ouakam notabilité religieuse imam li fi ñaanal président Macky Sall ñaanal ko réew mi ñaanal ko ñu fi teew ñëpp yàlla na ko yàlla fuul na
muy nuyu les notabilités traditionnelles ma ngi nuyu Jaraaf mu jàkk ne ñoo koy xam naa ni ko defal fukki at mais bu ma ñëwee fii les notabilités religieuses les notabilités coutumières dafa am lu mu wone ci biir Dakar Ouakam c'est une commune moderne mais aussi c'est une commune qui a gardé ses valeurs c'est une commune traditionnelle ay secret rek bari na Ouakam da leen koy wax na tant que doomu Dakar man àjjuma bi passé nii laa jullee parce que de la divinité loolu yàlla dafa ko defal Ouakam dëkk bu am barke kon li fi nekk yàlla na ko yàlla fuur li fi nekk di ko jëriñ muy nuyu suñu camarades yi fi fekk ñoom ñëpp ñu waxee ak xel mais aussi waxee xol waxee xel parce que li ñu wax jaar na waxee xol parce que li ñu wax dañ ko tibb seen biir xol te loolu tibbee seen biir xol génnee ko du dugg feneen fu dul ci xol ma bëgg leen xamal li ñu fi waxtaane président Macky Sall dina ko yëg yëpp dina ko yëg lépp dina ko incha allah xam naa ni gouvernement bi sañ na wax surtout dinañ ci taxaw ci anam bu mu gën a rafet yàlla nag dafa def benn mbir mooy bii yoon premier ministre bi ci Ndakaaru la génne président Macky Sall ñëpp nag la ñuy wax ñëpp nag la ñuy déglu mais déglu leen am na importance demee nañu keroog ak délégation bii ma àndal commune Parcelles Assainies wala dëkk wala ñi ko def bi ma fa jógee permanence recevoir fa ñaari commune muy commune Colobane Fass Gueule Tapée ak commune Castor Derklé Dieuppeul tey mu ñëw Ouakam lépp nag ci jàng la lañ ma wax biir permanence mooy liñ ma wax fii ci biir Ouakam kon ñu ne ko bokki xalaat ndax mënoon naa leen woo permanence léegi foofu sax laa leen dëkkoon woo ma ne dégg nañ dem ma Ouakam fekk leen foofu ndax moo ko benn mais dégg dafa am solo gis nag sa bët am na solo ndax boo duggee ci dëkk bi dina am loo xam ne di ko jàng ci ay kii moo xam ay rapport di ko gis ci ay notes wala nit fekk la sa bureau wax la ko wala fekk la sa kër wax la ko waaye boo ñëwee ba kër jàkkaarloog moom di nga ci am yeneen yëg-yëg kon moo bëgg ñu jàpp bu baax a baax ànd ak président du ma nee moo fi gën déedéet ndax bu ñuy wax gëneel ci nit dafa am koo xam ne moom moo ko yelloo muy ñun ñii jullit yonent bi di bokk sallallahu alayhi wa sallam waaye sax li nga wax moo fi tane jéem a xool li mu yéenee réew ku nekk ci ñun jàpp ci wax ngeen fi léegi résultat bu élection dina ko wax ni municipal yi demee beaucoup de listes parallèles yàlla jox mbir bi Aziz dem xam nga ne wala am na président xam nga ne wala am na président ñëw di ko jàppale
ngeen ñëw législative ngeen ànd ak Aziz yëf yi doxul am na lu nekk ci biir am na lu nekk ci biir dafa am loo xam ne dafa bari ci politique li bari ci politique mooy booy wax ci kaw rafetal loolu lu baax la teggin booy demee ci suuf def sa baax ay xol nag bu ñu àndul chômage xale yi dina gën a yàgg. Ginnaaw bi c'est vous les populations ginnaaw bi c'est vous mais ñi ngeen fi wax léegi ñi ngeen fi tudd am ñi ma fi xam bu nekkee dañuy wax ay cas bu nekkee foofu mooy élément rek bu ñuy analyser parce que am na yeneen critère bu ñuy analyser bu nekkee critère boobu lañ jël ah déedéet am na loo am te amul yeneen mais nag bu ngeen àndulee jàppale leen day jafe Ouakam aura plus Ouakam mérite plus mais Ouakam doit se ressaisir. topp leen seen i kilifa aada bu leen ci kenn génne ku bàyyi sa culture bàyyi sa aada da ngay réer topp leen seen i kilifa diine ak diine boo mën ci bokk respecté keneen ki nga xam ni yàlla dogal na bokk leen diine mais xam ni yéen a bokk jamono yéen a bokk leen nekk ci biir diine bu ñuy wax diine islam ci biir Sénégal nga nekk ci tarixa ak ku mën ci nekk wala nga bañ a nekk ci tarixa on se doit tous respect kenn ci yéen tànnul dëkk biir Ouakam yàlla def lu ko neex dajal leen fii ñii juddoo feneen ñëw fii ñii juddoo biir Ouakam kenn nag tànnul say way kenn tànnul fi nga juddoo politique dëgg la mais président daf ñu woo ci liggéey man ma gëm ni liggéeykat ma gëm ni Sénégal soxla na ma gëm ni Afrique soxla na ma gëm ni Afrique soxla na mais bu ngeen koy jàppale da ngeen di xool ci ay jikko moom bi ngeen ci roy amul nit ku warul am liggéey amul borom liggéey amul nit ku warul dund convenable amul mais ñëpp mënuñu ko amal par contre bu ñu dëkkee ak ni suñu société bindoo on se doit solidarité mënoo nekk APR ma nekk APR ñun ñëpp ñoo xam ne président Macky Sall la ñuy jàpp bu ñuy wax ubbee ko waxtaan tëjee ko waxtaan ba pare di def sur le terrain loo xam ni moom la gën a bañ moom la gën a le maire bi muy wax léegi daf ko dëkk
dafa jël parole ma ne ko quels sont tes problèmes ñu ne ma li ñu amul mooy cohésion ak organisation réunion bi mënoon na yem foofu ndax la ko bëgg a xam sans cohésion am dina def même ci sa biir kër waxuma la ci biir commune sa biir kër su sa njaboot doonul benn am nañu donte ñoo bokk na ak baay di xeexoo doo am jàmm kër ga dara du fa yii ñëpp gis ngeen ay kër yoo xam ne dañoo am kër gi ñii kër boobu dañoo bari histoire lépp li ko mooy kuy jàpp ci benn bi lu koy tekki ku nekk ci ñun quartier bi nga dëkk am nga ci exemple tout comme am nga exemple kër boo xam ni xale bu war naan ndox ci kër ga ngay dugg parce que kër ga dañoo yàgg kon ñun ñi nga xam ni njabootu président Macky Sall il est urgent il est vital ñu yaatu yaatal dañuy yaatu yaatal je félicite ñi nga xam ni ils ont eu une vision une claire vision ànd ak Macky Sall en 2008 gis ko xam ko jot ko ànd ak moom mais su ñëwee ba 2022 et madame Diouf je salue wax li boobu dëgg la maa ko takk woon en 1985 jëkkër sama camarade de promotion la ñu ngi dëkk fii ci ginnaaw ci cité magistrat yi brillant magistrat bu ngeen xoolee li ñu jógee 2008 ak 2022 heureusement teerawul li ñu am 2022 ku mu jaaxal ku tiitul c'est parce que li ngay wax dëgg teew moo tax j'ai un défaut malheureusement bu nit ñi di xëccoo micro di xëccoo wax en politique c'est bien ça valorise mais ça ne sert pas à grand chose laata bi fii ñëw am na ay renseignements yu doy ci tous les responsables de Ouakam képp tous les responsables am na kenn moo xam wax nga moo xam wax moo xam xëccoo nga wax moo xam xëccoo nga wax monsieur le maire président Macky Sall bëgg na koo uufal njabootam ku ko jàppale ci njabootam ku yaatal njaboot man de bu ma sañoon mooy li ma lay ñaan ci turu président mooy nga fekk ci nekk ci nekk en tout état de cause en tout état de cause gouvernement bi dina ko jàpp loolu la le président waxoon loolu la ñu sant te incha allah li nga xam ne ay soxla Ouakam néew ma gën a saafara pour renforcer Dakar amul fenn mu sottee ci ak yëpp mais dinañ ci dox wax jox ma ak ba waa Ouakam xam ne li président bëgg ci Ouakam ñu ngi ciy dox li ci des nag yàlla ko kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di rafetlu mobilisation di rafetlu toogaay bi fi toog waxtaan bi fi waxtaan li tax moo waxee nii damaa xam ni li ñuy yow man loolu laa gëm mooy jamono bi fi daaneel fi gën ma gis ni suñuy division ak suñuy xëccoo lu ñu yàq
man loolu laa gis moo tax bëgg naa ñuy waxtaan bu biir léegi buñ fi jógee dinaa organiser ak maire organiser certains responsables ñu toog xëy na feneen fu dul fii waxtaan doomu ndey waxtaanu ay militants waxtaanu ay responsables xool li nga xam ne réew mi mën na yore na leen réew mi ñëpp la def li nga xam ne réew mi mënu ngeen xam ne réew mi mënu ñu teg ci yoon am na préoccupation yi ngeen soulevé c'est vrai bu ay institution nekkee fii di jël ñi ci war a jiitu war cee ëppale mooy doomu gox mais nag problème mu am ko du gudd di ngeen wax moo koy réglé du feneen moo koy réglé déedéet réew mi dem kanam moo koy réglé secteur privé mu am doole moo koy réglé dimbali jigéen ñi ñoom ñoo gën a mobiliser fu may dem foofu ma laa fekk moo tax je félicite la présidente des femmes day modèle li tax ma di ko cité il y a 3 mois elle était ministre de la femme yéen a wax ni am na ñu bari ñu fi dimbali yéen a wax ni am na ñu bari ñu fi jëloon jàppale leen rassurez-vous képp ku mu jàppale ko dara du ci yàqu képp ku mu jàppale ko dara du ci yàqu s'il vous plaît te dinañ ko yokk du ci yàqu ndax loolu la ñu président sant mais peut-être ñu ngi ciy sonn ñu ngi ànd ak ñun mais mënoon naa ne man dama nekkal mais respect bi ñu ko joxoon avant muy am cër bi parce que xam naa ko avant boobu gis nga fulla ak fayda du fonction moo koy def mën na laa yokkal nag da ko jox Anta Sarr yaa ko bind ci même situation maanaam naa ko baax ñoom sax xëy na mos a ñoo am benn amatuñ benn yoo xam ne si quoi mais ñu ñëpp ay doomu aadama ñi amul woon war nañoo am ñoom ñi amoon war nañoo ñàkk kon maa ngi leen di nuyu dinañu waxtaanee problème Ouakam suñu jotee li nga xam ne maire bi soxla na ko ci Ouakam dinañ ko jébbal président de la dinañ ko plaider dinañ ci def lu ñu mën incha allah dañ ko xamee moom considération bi mu am ci population bu Dakar buñ ko ko waxee jaar fi ñu war a jaar am naa yaakaar ni ñu ne na parce que bu ko def ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci APR parti bi dafa toll aussi ci jaayu carte responsable 2008 dëgg la de mais responsable 2023 bu jaayu carte doo ko responsable nekkoon fi 2008 gagné élection 2012 gagné 2017 gagné 2019 dañ jàpp ni accident de Barthélémy parce que on n'a pas été unis parce que waxatuñu woon rek il faut qu'en 2024 kenn
bañu seen tellement dañuy kenn bañu seen mais loolu ça se travaille dès à présent maintenant opportunité bi ñu am mooy placer carte ñi wax dañoo gedd soxla ko leen kenn ëppale wala ci parti jigéen ñi dañ leen jigéen la nga wax dëgg li nga wax dëgg parce que liggéey dafa laaj reconnaissance moo tax tubaab bi bu la mënul jox xaalis sax takk la waa ñu bindal la lettre de félicitation maa ngi ñëw su ma leen ne suñ fi jógee daa leen yóbbu ci président Macky Sall waxuma dëgg tey jii commune yi 552 ñu ngi jël benn bés bu nekk mais Dakar président dina ko ñëw nous représentons 10% de la de l'électorat mooy li Aminata wax léegi région bi 25% 26 fukki nit yoo jël kenn kaa ngi ci département fukki nit yoo jël ñeenti ñaa ngi Dakar c'est vrai xëy na dañu waroon waxalee Dakar wala bu ñu joxee Dakar bu ñu ko waroon séddale def ko kooku nous sommes tous responsables moi j'ai eu des responsabilités bi ma amee ak yu ma ko wakam ça c'est la vérité xëy na waroon naa ko def mais aussi bu ma ko defee c'est parce que aussi c'est des responsables dañ leen jàppee dañoo nekk ci seen base di xeex waa Médina jubóo wala waa Faat jubóo boo amee ñetti poste yóbbu ñaari parcelle waa Médina wax la wala waa Faat parce que jubóo dañ ko jox leen mais waa Wakam jubóo yàlla ko def ku leen wax leneen lu loolu da leen di nax ba ko leen def kon yéen exiger leen seen i responsable ñu jubóo loolu leen ça militaire la parce que yéen yéenay seen doole kon wax leen dañu jubóo par force bu ñu jubóowee day xaj a bëri dara les autorités coutumières yéen da ngeen am président Macky Sall li leen tardé mooy responsable yi jubóo imam ñaanal responsable yi boo leen ci jumaa ji boo leen ci jàkk yedd leen pour ñu jàppale président Macky Sall li ñuy def dëkk na ci ñoom bëgg nañu président Macky Sall léegi moom ngeen baal ma wax ji mën na naqari tuuti mais dama bëgg rek bu baax yàlla seede na li ma leen yéene moom laa yéene sa bopp yéene sa bopp daal yàlla seede na ko mais nag bu dee jaar ci yoon boo xam ne aussi bu ñu yóbbu ci lu baax lii toog na koo xam ne mën nañ fay ñëw ndax leen ne leen bon dañuy placé le réer leen élection jot ñu ñëw may fi 50 000 may fi 500 000 mobiliser leen ngeen def ñu gagné wala ñu ñàkk a bañ a gagné ñu réeral leen mais bu ñu bëggee bu baax da ngeen am problème kon maa ngi leen di sant bu baax di leen jox rendez-vous dinañu woo arrondissement bi yëpp na Ouakam def ni Yoff na def ni Ngor na def ni Parcelles Assainies pour ñëpp woo nañu jàmm nekk suñu biir maa ngi leen di sant bu baax di nuyu cadre yi fi nekk